xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd yi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD xibaar yi dañ koy dooree ca Mbàkke ab altercation bu am ci ab logement boo xam ni jigéen guy liggéey ci wàllum sexe moom moo fa daal di nekkoon loolu nag mujjee ci ab chute bu deuxième étage. commissariat urbain bu Mbàkke daan nañ koy alerter le 25 juillet 2026 bi 5 heures du matin jotee ki nga xam ni wala bi 5 heures tegalee fanweeri simili ginnaaw bi nga xamee ne ab jàppante daan na fay am dox ci diggante benn xale bu góor boo xam nag moom mi wax nañ ni dafa màndi woon ak benn soxna bu nekkoon ci ab appart bu nekk ci deuxième étage ci loolu yi ci benn immeuble bu nekk ci quartier Mbàkke Xewar. élément yu brigade de recherche yi nag daan nañuy mobiliser wu ñëw ci boobale bërëb bi ñu accès nag jamono bi nga xamee ni doon nañ jéem a accéder à l' appartement policier ci boppam daan nañu dégg ay bruit yu doy waar lool nduróog daal dafa am ku daanu bi ñu duggee ba ci biir nag daan nañu fekk Abalde daa am ressortissante gambienne moom mii nag mu daal di am 30 ans dëkk ca Mbàkke Xewar moom mii lañ fekk nag mu daal déclaré que ni interlocuteur am ci boppam présenté dans un premier temps sous le seul prénom de Tidiane ce sera jeté du balcon pour échapper à une interpellation en voyant arriver les policiers maanaam kon nee na Tidiane ci boppam ci balcon bi la jaar daal di daw ginnaaw bi nga xamee ne bañ na ñu daal koy teg loxo bu ñu sukkandikoo ci ces déclarations nag l'homme se serait présenté à son domicile pour y avoir sa compagne OH Camara avec qui Abalde partage sa chambre mais qui aurait quitté les lieux à son insu depuis le 22 juillet pour se rendre à Dakar n'arrive pas à la joindre. Il aurait alors reporté sa colère sur Abalde qui affirme avoir reçu plusieurs coups au visage et avoir été menacé de mort. Ses appels au secours auraient alerté le voisinage qui aurait ensuite prévenu la police maanaam kon ay yuuxu yu mu doon yuuxu ci boppam moo tax dëkkandoo daal koy dégg ngir daal di mën a woo police. sapeurs-pompiers yi daal di ñëw bi 6h30 jotee daal di évacuer ñoom ñaar ñëpp vers l'hôpital Jannatul Mahwa de Touba. Enquêteurs yi nag daan nañuy dem ci place ba pour identifier le blessé présenté comme étant Tidiane Sarr maanaam Tidiane Sarr 30 ans mécanicien domicilié au quartier Palene. bu ñu sukkandikoo ci personnel médical bi nag examen yi ñu am nag daal daan nay révéler ab traumatisme facial notamment au niveau du nez ainsi que tuméfaction des doigts de la main droite. Son état de santé a été jugé stable avec une surveillance médicale prévue pour 48 heures. Son audition nag dina am kon dès que son état le permettra. De son côté Abalde daan nañ koy kon moom tamit yóbbu ca l'hôpital ngir xool ko ginnaaw ba ñu daan koy diglu sur les faits. À l'issue de son audition elle a été laissée libre sous convocation. Enquête bi nag jamono ji kon ñu ngi koy topp ngir leeral circonstances yi dëgg-dëgg ci nan la xewee. Tournée politique à l'intérieur du pays, sévère mise en garde de Sonko moom mii nag daal daan nay xam ne ni ñi ngi wax nag daal ils ont vidé Pastef qui l'ont tous les maires du Sénégal qui l'ont pris tous les directeurs généraux maanaam kon daal jeexal nañ Pastef jël nañ maire du Sénégal yëpp jël nañ li nga xam moo directeurs généraux yi. De quoi ont-ils peur alors mun nag daal nañu dem ci li nga xam moo di ay élection mu ne élection yooyee kenn mënu ko rapporter car c'est encadré par la loi, c'est obligatoire. Quand une élection est prévue dans le calendrier, on n'attend pas que telle personne soit prête ou l'autre finisse de construire son parti maanaam kon mu ne daal kenn mënut a dàq élection yi ndax calendrier ci boppam bu tuddee élection duñu xaar kii pare wala keneen ki di jeexal ab partem mu ne nag daal élection yi dafa war a am ci janvier 2027. candidat yëpp nag daal mën nañoo maanaam daal waajal kon candidat yi le tiennent pour dire en 2029 nous irons aux élections et leurs adversaires s'appellera Ousmane Sonko. di ñaan ngeen abonné activer cloche notification yi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.